asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen fàtte yéen a ngi seen programme plante de la semaine comme ni ngeen ko xamee dañuy ñëw chaque semaine ak professeur Ousmane Ndiaye benn garab boo xam day sax ci réew mi mu ñëw waxtaanal ñu maanaam njariñ yi nga xam ne xam na ko ci garab googu yi mu am ci wàllu wér-gu-yaram mu partagé ko ak ñi nga xamante ni ñuy sénégalais yi mu nekk lu am solo solo muy rubrique plante de la semaine. professeur Ousmane Ndiaye nag mi ngi Kër Massar koo xam ne da nga ko bëgg a dem seeti numéro moo nekk sous écran mais nag kuy jël numéro yi mu bañ a nekk da nga koy woo di ko poser ay questions mais mu nekk peut-être da nga kaa soxla sur le plan personnel pour bëgg ko seeti wala yu demee noonu voilà mais mu bañ a nekk rek poser question comme yi feebar yi ñuy waxtaane parce que feebar yi ci bëri waxtaan nañ ci ba pare ku ko soxla li nga xam ne professeur waxoon na ko si ak solution yi mu ci joxe woon da ngay tàpp ci YouTube turu feebar bi nga teg ci Ousmane Ndiaye wala nga teg ci maanaam sama xalaat waaw boo ci wax rek dina ñëw wala nga def ci fagaru wala yu demee noonu boo tegee rek boo recherché dina ñëw nga seetaan vidéo bi mooy gën a pratique parce que def nañ feebar yu bëree bëri def na ci ay vidéo def ci ay leeral expliqué feebar yi waxee ay solution voilà moo gën après yi mu def ba pare ñu koy wàññi ko si laaj ay question loolu te temps bëriwut te dafa nekk ko xam dafa occupé tamit voilà ça veut faj moom da ngay dafa am lu mu laaj voilà loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax léegi nag tey day ñëw si garab gi nga xam ne moom mooy keng balaa ñu ñëw si garab gi mooy keng nag professeur nga wax ñu ay njëriñam ci wàllum médecine dañoo gis foofu loo xam yoon nga ko muy ñaari saabu ñu bëgg nga wax ñi nga xamante ni peut-être dañoo dawe doonu ñu topp vidéo yi am na yoo nga xam dèjà xam nañ saabu yi pour lan la mais ñi nga xamante ni dañoo dawe ñu mën a xam loolu nga yor sa loxo lan la ak lan lay jëriñ. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di leen siyaara. di nuyu mbokku internet yëpp yi nga xam ne si di leen siyaare. ci nekk turam ak santam ni ma ko faral di waxee rek dañoo baaxul di wala ñu mënul di lim. mais te boo limee rek commencé yàq émission bi moo tax duñ lim dara mais ñu ngi nuyu ñëpp daal képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi. ak biti réew ñu ngi lay nuyu. góor jigéen mag ndaw dafa am lu ko waxee loolu bàyyi woo kenn. donc ñu ngi nuyu ñëpp. Pape saabu yi ni nga ko waxee rek saabu yi la yoo xamante ni saabu yi cat lay dindi. mu defaree à base de plante. garab lañ ko defaree comme ni ñu ko daan gis rek bu njëkk alxuraan lañ ko daan defee. mais comme que sangu ci douche bi dañ ko daan tere nit ñi. mu nekkoon problème. pendant des années ñu ciy xalaataat ba léegi ay sunguf yooyu yoo xamante ni. moom la ñu transformé def ko saabu. donc mu nekk saabu cat. benn bi saabu cat bi nag mu ngi jaar 10 000 da ngay sangoo rek. beneen tamit saabu ubbeekukaay la. ubbeekukaay bi. moom it même prix la 10 000 lay jar. pour ubbeeku ñi nga xam ne dañu xaw nañu tëjugul yi demee noonu. donc bu ko defee ñaari saabu yi mooy nekk 20 000 francs. donc mooy saabu yi. moom la commencé commercial. ku mu neex jënd si benn ku mu neex boole ñaari. mais boole ñaari yooyu gën. waaw parce que cap moom ñu bari dañ ne cap bu rayul tam sembal laa dégg man sama yaay daan wax cat bu rayul sembal mooy maanaam bu la rayut nga dee mu indi la ay problème ba sa dund du neex waaw mooy indi comme cat dafa bari ci moom voilà yal nañ ci yàlla musal parce que il suffit nga gis dara rafet ci ni sax nga ne kii yérem bi rafet na loolu dong cat lu onde bu négatif la boo xam day jóge ci yow dem ci moom voilà parce que keroog doon naa ko wax oustaz Barham Diop yal na ko yàlla yërëm dool leeru bàmmeelam mu nekk mu am xam-xam ku doon partage macha allah na ko yàlla fay da nga sa dégg mu ne su Sénégalais yëpp doon def ku wax ba pare teg ci loo tudd rek teg ci macha allah mu ne léegi hôpital yi dootu ñu bëri client voilà te wax na dëgg mais nag malheureusement ñi koy def am na ñoo xam lu ñu tudd dañuy def macha allah mais am na ñoo xam ne moom macha allah bokkul ci seen langage dañuy wax rek liñ gis te am na nit ñoo xam ne lu ñu wax day onde bu négatif ci am loolu mooy cat léegi nag ñu bari cata leen gàllankoor ñenn ñi tam seen cat bi leen gàllankoor ñoo ko créé parce que ci ay ngénte leen toppe wala ci ay céet ñoo def lu rëy ñëpp coow ko ca topp leen voilà li sa mbaaba wax ne kuy def boo génnee ñu ne manga boo ci boolee boo génnee naan maa ngi boo moytu doo gudd boo génne ñu ne manga yow nga dem nga boole ci bëgg àdduna bëgg fes ba génnaat maa ngi nee na koy def doo gudd ma ngi leen wax ni siiw du jaami borom léegi daan nañ wax tamit ne xale war di mën yooyu lañ ci jubloo mais léegi boo xoolee ñun bëgg fes dañoo bëgg fës ay gis ñu ndax xale gis koo xam ne ànd ak xale bu ndaw di photo wala mu koy estati ci xale bu ndaw boo xamante ni xamul dara bëgg fes bëgg buzz wala nga toog say lekk avant ñu koy lekk sax dugal ko ci internet
lekk bu bari partage mu gën a wóor moo gën a wóor loolu sax moo gën a te wóor sax baaxul. waaw te baaxul mais léegi fi ñu koy am na direct lañ koy def filmer ko dressé surtout ndékki yeeg yooyu bu dee ay màggal Tuuba gàmmu ak yooyu surtout léegi bu ko defee ña nekk Dakar ak ña nekk ci réew ñëpp commencé wax nangam nangam te lekk buñ ko waaw yooyu mën a indi cat bien sûr bien sûr yëpp nag bien sûr xale yi ñoom xamuñu loolu mais dañuy indi ay moo tax dëgg la léegi feebar yu bëri baax na xale fekk dëgg la nekk lu feebar hôpital waaw du fay dafa mystique da ci bokk. waaw kay mystique da ci bokk waaw am ñoo xam ne lu ñu wax mu yàqu am ñoo xam ne lu ñu yëg mu yàqu am na loo xam ne lu ñu gis mu yàqu donc moo leen gisee sax mag ñi bu njëkk dañ daan nëbbatu waaw waaw booy def dara sax boo amee say projet yooyu sax da ngay nëbbatu ba mu réalisé wu yooyu yëpp lañ ci daan nekk waaw léegi naa sëñ Fallou Mbacke daan na def bu génn Touba di voyagé su génnee daan chauffeur bi dañ toog tuuti ab diir waaw maanaam ba xaat egg xaat mooy lan mooy egg na xaat maanaam liggéey Touba dina toog moom 2 heures de temps yoo xamante ni mi ngi waat biir Touba ci buntu Touba fekk demagul bu ñu bañ ko daa gaaw waaw bañ nga egg nga xaat mën nañ xaar ba xaat ay gi ñu doog a départ tey ku yàlla mayal la voilà comme que ñooñu nag ñooy musu asamaan ñun dañoo xam li ci nekk xam nañ li ci nekk waaw lenn lu ne nag ki ko xam moo koy gën a mën a moytu kii ko xamul xamul baax voilà donc saabu cat ñu ko jaayee 10 000 francs mais ñi ko xam dëgg tey maanaam ci waxin jar na lu ëpp 300 bu leen dëgg la waaw bu la ko mënee diir moom jar na lu ëpp loolu dëgg la donc cat dafa garaaw sëriñ ñi ngay wax ne si cat da leen di jàpp léegi ab sëriñ buy wax lu baax di wax jékki-jékki rek dañuy jox ko micro mu xob tojaange boo xam ni am ñëpp ay tëj seen gémmiñ loolu cat la am na sëriñ ñoo xam ne bu ñu toogee ci mboolee bala ñoo wax di nga dañ daan tekk noonu dañuy tari seen affaire de waaw dañuy tari ay affaire yu bëree bëri waaw parce que tam yooyu daf lay musal après ci waxe yi nit ñi war a yàlla la si musal dañuy def seen léemaay tari seen ay star yoon pour muslu ci cat la ak yu demee noonu pour yàlla dimbali leen loolu dafa am solo trop voilà xam naa ñu ngi guddal ci du jëm ci wàllum cat bi mais c'est très important tamit moom war nañ ci def sax waxtaan tamit voilà cat incha allah ubbeeku xam naa saabu yi prétexte lay nekk rek mais loolu tam lu amal solo nit ñi la waaw cat ñu xam maanaam mooy lan jeexital yi mën a def ak gàllankoor yi muy leen nit ñi ak niñ ko mën a moytoo comme ci leen jëm ci saabu wala ci ay ñaan wala ci ay déwaay voilà ci ubbeeku tamit yoo xam ni ay yu nit ñi war a mën a def la yu jëm ci ay gàncax wala yu jëm ci ay affaire voilà nga ñëw après yombale leen ko nag koo xam ne yooyu yëpp mën na sa jafe-jafe nga ni ñëw ne coppet saabu rek yóbbu mu gën a bu ñu yàlla dimbali moom incha allah bu ñu deewul xam-xam dina tasaaroo ci réew moom li xam moom bu ñu deewul dinañ ko joxe xamoon na buñ yàlla na la fi yàlla may fan bu gudd waaw parce que liñ dar daal moom bëgguñu ko yóbbaale moom incha allah am nañ yéene bi daal joxe ko waaw incha allah bu ko defee moom démocratie moom ku bëgg a def ku bëgg a jàng ku bëgg a jàng yaa bëgg jàng waaw buñ sëwat ak nekk dañ ci jot sëwat ak nekkul nag dëgg la mais yàlla liñ xam moom te yàlla tax dañ ko laaj askan wi incha allah yàlla na ko yàlla moom tamit ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag professeur garab bi nag léegi ñu bëgg nga wax ñu maanaam ban garab la ak nan lañ koy jëfandikoo ci wàllum wér-gu-yaram doomu aadama yi waaw kenn Pape garab la bu bëri njëriñ boo xam ne mag ñi xam nañ ko surtout góor ñi parce que am na ñoo xam ne ñoom benn rek lañ ci xam mooy que ni ñu bëri xam nañ ni moom garab bu kàttan ci wàllu ngóora baax na ci waaw kenn waaw moom kon ngóor keng gi ñuy wax keng ngoow la waaw keng gam yooyu boo wétuwul keng moom dafa baax ci garab parce que am na benn garab sax naa buy bi di ñëw rek muy inkelañ aussi donc ay garab la yoo xamante ni moom dafa baax ci wàllu ngóor keng moom waaw keng moom foo ko dégg ko ñi ko xam boo ne keng rek seen xel dem na ci ngóor keng waaw am na ci nag ñoo xam ni loolu rek lañ xam ne lay yaakaar ne moom la ko fekk fekk li mën a faj bari naa waaw dañ ci ñëw ndànk kon muy nekk garab boo xamante ni boo amee reen bi wala xob yi tamit baax na donc lu mel ni xob yi baax na ci lu mel ni sibo paludisme lu mel ni jaare biir bi daw dina ci traité lu mel ni céphalée bopp boo xamante ni day metti moom it baax na ci ñi nga xamante ni dañu amee ay maux de rein yoo xamante ni day metti yu demee noonu moom it baax na ci ñi nga xamante ni ginnaaw dañuy metti dañuy am courbature nga xamante ni dañu mel mën na leen sax def loo xam ne dañuy xaw a sëgg ak yu demee noonu moom it boo amee xob keñ bi baax na ci maa ngi ci xob yi ba léegi bu fekkente ni ko amee estomac la bu amee xob yi tamit baax na ci su fekkee ko amee li ñuy wax cécité crépusculaire
maanaam bu timisee gis-gisam dootul neex moo xam mag la wala xale su amee xobu kenn di ko naan moom it yàlla dina ko ci saafara ñi nga xam ne dañu amee problème moom bronchite buñ ko waxee rek vidéo yàgg nañ ñi yàgg seen naan dafa naa terme yooyu yëpp war nañ koo xam léegi bronchite buñ ko waxee mooy li nga xamante ni ci dënn bi la nekk feebaru fatt yeeg yu demee noonu waa ci bronchite lay di nekk rakku asma daal waaw yu demee noonu loolu laa wax rakku asma bu ndaw la waaw donc mi ngi noonu kooku waaw yooyu moom it xobi keñ baax na ci bu dee sëqa tamit la même chose keñ bi baax na ci bu dee li ñuy wax contre les mauvais esprits sax boo xam ne day gént yu bon ak yu demee noonu xëy na beneen domaine seytaane yu demee noonu loolu baax na ci bu defee xob yi yooyu yëpp dina ko saaf moom da ngay jël def ko infusion man li ma wax mooy émission bi ci bëri infusion ngay jël bu jëlee di ko jël lu mel ni kaas kaasu ndékki kaas bu yam rek lu mel ni benn kaas AGT wala kaas AGT ak genn wàllu toll naa ko rek di ko naan suba ak ngoon bu fekkee ne feebar bu chronique la bu yàgg ci nit ki mën na ko jël suba midi ngoon ñetti yoon ci jour bi suba midi ngoon même bu dee reen yi tamit noonu la koy jëlee bu dee reen yi nag bu dee koo xamante ni ci wàllu ngóora la moom mën na koy jël suba midi ngoon mën na ci jël kaas bu baax a baax donc bu fekkente ni ci wàllu reen yi la baax moom it mën na faj lu bari bokk na ci li ñuy wax tamit comme ni ma ko waxee woon ci wàllu ngóora aspect sexuel xamante ni pour affaire yu jóg du yomb donc bu koy jël yàlla mën na ko ci saafara donc yooyu ñoo gën Viagra yeeg ñu demee ni ko Sénégal ñi amee hépatite aussi hépatite B ñi amee reen bi tamit xooj ko di ko naan baax na ci ren bi ma fàttali bu nit ki bu ko neexee mu xooj ko su ko neexee moo baxal ci def baax mais bala mu koy xooj rek na ko raxas ba mu set xooj ko di ko naan ñi amee drépanocytose aussi buñ ko amee di ko xooj di ko naan baax na drépano waaw ñi xam ne dañu amee règle douloureuse bu ñuy gis règle muy metti wala bu ñuy gis wala seen règle normal maanaam day ñëw di am retard aussi suñuy jël keñ bi reen bi utiliser moom it baax na bu fekkee ñi nga xam ne dañu am tànk yu néew yi maanaam suufu tànk yi di néew yi moom it bu ñu am reen keñ xooj ko di ko naan baax na ci bu fekkee ñi nga xam ne dañu amee ay éruption cutanée maanaam ay ñu wax picc yaram yu demee noonu yooyu tamit bu ñu amee reen bi di ko naan mais jël sunguf bi tamit sungufu reen bi di ko ci def picc yi bu fekkee ci biti la nekk loolu it baax na ci donc koy keñ daal yooyu moom dina ko saafara loolu macha allah te compliqué wul quoi ni ñu koy jëlee te jafewul tamit yaakaar naa gars yi ñu jaaykat yi jaaykat lañu moom am xam naa ko tam boo mënee am bu ay tax day xaw a jafe di xob yu tooy ku ci mën am xob yu tooy waaw xob yu tooy day jafe parfois day jafe xob yi bu demee quelque temps ci gars yi day xaw voilà parce que li ñuy wax toujours rek mooy éviter xob yoo xam ne dañ ko wecc naaj ba moo ko parce que wala xob yi yàgg waaw benn nga leen xool gis verte tuñu quoi mais dañoo marron dañ leen fa yàgg ba marron yooyu léeg-léeg comme mun ngaa wax ni nit ki dem baxal ko du gis résultat fekk xob ya li tax liy joxe résultat nekkatul ci xob ya boo carton yi ñooyam waaw keroog sax am na loo xamante ni sax keroog dama gis koo xamante ni dafa jënd benn ñaari takki garab xob mais mu koy dindi nii quoi xam nga exemple ni ma la mën a expliquer mooy tàqat waaw bu koy tàqat mais bu koy tàqat ba ci biir mu gis mu ñuul ci biir dafa nëb maanaam waaw yi féete biir waaye yi féete biir keroog wax naa sax tamit sama yoon nekk ci xëy na dañ ko takkoon mu tooy xam naa léegi mu nëb ci biir bu koy tàqat fekk maa ngi doon xaw ma ko sax mais mu am yu nëb ci biir ba pare bant bi ñuul ba pare mu am yu mel ni ay laaf yu weex ci biir bu commencé dindi ma ne ko soxna si waaw ma ne ko léegi lan la ma ne kii la koy baxale dañ ma baax na soxna ma ne ko li nga dindi baax na li ci kaw ni waaye lii sànni baax ndax loolu man ko wax xoolal li ni mel mu ne waaw wax dëgg de xool daal di xool doo koy di moom doo ci def rewaat ma ne ko nii lay demee nag ma ne ko loolu lii boo ko daanee da nga lay sax indi feebar bi danaa dafa nëb ci biir te mën na indi ay te nii bu si xamul si dara day dem jënd rek day sànni waaw mais bu ñëwoon bu wax baxal ko doon sax la gën a garaaw waaw bu dee ko am dafa taayel ba du ko teg waaw kay waaw takk bi day jafe nag takk bi normal la léegi nag mooy tax sa takk ba moo tooyoon
si noonu lay demee. wowul si biir. humidité bi ñu taqaale ci digg takk bi. mooy nëbal foofu. humidité bi ne xam nga Pape tubaab bi lii tax ñu raw ñu quoi. waaw tey am na loo xamante ne tey waroon nañu xam nga dañuy former nit ñi. xam nga état yi leen di dimbali. wala bonne volonté yi dimbali leen mooy ñu réglementariser casque yeeg rek jaaykat garab yi ba nga xamante ni wala kuy jox nit ki lekk daal mu xaw a am benn minimum bi. ah mais xam nga fii laisser aller bi moom laisser aller bi bari quoi xam nga dëkk bu ñu bu normaliser quoi fii amoo doo am possibilité ñëw teg sa mbaar ci mbedd di jaay ay xob ak ay reen il faut dañ koy def ñoo xam ne ay boutique lay am spécialisé ñi koy jaay ñu def ci formation am ci ay licence wala autorisation mu leer na kii di jaay xob yi dafa xam maîtriser garab xob bu mu gis xam na ban garab ba pare da koy conditionné dina ko weer fi mu ko war a weer conditionné takk ko ni mu ko war a takk wala paqueté ko ci ay sachet yoo xam ni papier lay nekk wala dara nga xam ne ay Espagne gis naa fa boutique boo xam ni boutique buy jaay ay plante la plante yi nii nga wax ni boutique boo xam ne genre pharmacie traditionnelle la quoi xam nga dafay benn bareetul ndax pharmacie yi voilà mais am dafay benn boo xamante ni ay huile essentielle ak ay xob ak ay bant lay jaay mais boo fa duggee boo bàyyiwul xel bu baax teg nga da ngay defe ne ab pharmacie normale la mais après boo seetloo di nga gis ni garab yi ay xob ak ay reen pharmacie mais lépp dañ koo def ci ay emballage lépp sunguf yi dañ ko def ci ay emballage xob yi dañ ko def ci ay emballage lu ci nekk ay huile essentielle bouteilles yi lépp normal lañ ko emballé def ci étiquette def ci prix comprendre nga daal dina étiquette bi nag ñu bind ci comme ban garab la li muy faj nan lañ koy jëlee yëpp loolu lañ waroon di def xaw ma nag kañ la moom xam naa du si 2024 moom 2024 ah yéen ci war a taxaw de métier bu ne ña ci nekk ñoo ko war a def waaye du yomb nag du yomb parce que ñun dañoo am affaire yoo xam ni suñu dëkk bi dañoo dem dañ cee laaj maanaam def nit ñi di def ni ñu ko sentir dañ cee laaj fi ne bu nit ñëwoon tey bëgg révolution affaire def ko du xam day baax même bu dee yow da nga koy defaral nit ñi de yow ñoom dañ lay xeex parce que dañuy dañ lay sentir yow comme menace te fekk da nga leen di defaral mais duñ ko xam dañ lay xeex parce que dañuy defee ne danger nga pour ñoom ndax dañoo tàmm luy normalul ba boo leen bëggee teg ci lu normal yow dañ lay def ennemi loolu malheureusement foofu lañ toll xëy na nag ki nga xam ne moo ñu mën a dimbali yàlla xëy na mais ni ma gisee nii suñu gars yi man gisaguma ku mën a teg réew mi ci yoon voilà parce que ragalul dara rek moo ko mën te fi ay tàppet rek keroog gis naa ni xam naa ni benn baax rek nga mel mais Ibrahima Traoré moom xam naa bu continuer Burkina Faso moom léegi dem incha allah jiitu mel noonu la ñu war a am mais lu ma la waa nekk gars yi dañ ko ci bàyyi dégg nga dégg ñu coup d'état lañ ko la mais bu fekkee nit naa koy suivre moom comme man de maa koy suivre mais niñ ko suivre moom Ibrahima Traoré président Burkina ni mu continuer dañ ko bàyyi ak sago sago voilà léegi Burkina raw fii ci Afrique laa la c'est vrai kon pour wàll na ni ñun amuñu problème mu kii moyen yooyu problème mu njiit lañ am waaw njiit yu jub waaw yu jub te am compétence ñeme li ñuy def dama ko ñeme dafa ñeme li ñuy saa ko dee comme li wax nii wax mooy indi wax mu ne dafa dajale commerçant yi importé ceeb Burkina Faso mu leen léegi li mu bëgg mooy da ngeen di importé ceeb parce que ñun mënaguñoo bay ceeb bi ñu doy waane léegi importé ceeb ak produit ceeb ñooy wax ku mënta produit ceeb doo importé kenn ku ne dañ lay daggal suuf nangam hectare nga fay bay ceeb ngay soog am autorisation di importé ceeb nga xam ne dañuy importé di bay xam li mu bëgg gars yi bu ñuy dem plus ngay importé di bay li ngay bay gis coût bi mooy gën a yomb ngay wàññi li ngay importé di yokk li nga bay di wàññi bu yàggee da ngay dem na bay 100% bay na idée boobu mu la lancé léegi dafa dajale baykat yëpp ci benn sàmm loolu waxtaan ak ñoom ci loolu mu ne importé moom kenn mënu ko tere waaye nag léegi importé kuy importé da ngay produire ku mënta produire doo importé sama doom ñoo ñëw jaay man Burkina way laa gis ma leen je suis fier d'être Burkina alors pour wàll ni loolu moo ñu manqué xam nga régime militaire la foofu bu fekkee régime militaire la boo xam militaire bi ko jiite dafa nekk ku baax li tax muy baax ci réew mooy bu gisee ni lii baax ni réew da koy imposé amul bëgg def amul bañ def par la force bu leen nag politiciens yi nga xam du ay civil lañ ñoom dañuy bu ñu doon dara même bu baaxee ci réew mi suñu gisee ni suñ ko imposé mën na duñ leen voté dañ koy ragale def dinañ xam lu baax de mais dañ koy ragale def parce que fit lañ du lam parce que dañ naan yii su ma forcé nit ñi mer après duñ ma voté comme li ma doon wax te ñii boo leen di forcé ci dara même bu dee seen njëriñ te xamaguñ ko dañuy wax
dañuy bañ par exemple boo demoon tey kenn doot fi lal ci trottoir di jaay ñii lal ci trottoir bi dañu nekk say ennemi donte nekkuñu si dëkk dañ lay daan eer boo xoolee loolu xam nga doo ko def xam naa jërëjëf li ma ñu guddal professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar lay waaw bàyyi nga tàggatoo yëpp joxaat dig daje benn vidéo asalaamaaleykum incha allah jërëjëf